الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على عين الرحمة وينبوع الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaarewaat daandaat ak yéen ba tey ci jotaay yi mu mel ni xadis bi nga xam ne moom la ñu fas yéenoon a fàttalante tey saxaabi yi ñuy wax Anas ibnu Malik xaadimu rasulillah moo ñu ko nettali jële ko ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam nee na man sarrahu an yubsata lahu fi risqihi aw yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahima rawahu al-Bukhari. Anas ibnu Malik radiallahu anhu moo ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam danga bëgg tey dalaa neex nga bëgg a am fan wu gudd ak wërsëgu yaatu ku bëgg yàlla yaatalal ko wërsëgam ba noppi guddal aw fanam na jokk ak mbokkam. kon xadis boobu dafa jëm ci ni ñuy jokke dafa jëm ci ngëneelu jokk mbokk ak ki koy def li nga xam ni moom la ko mën a jural. jokk ñan ñooy mbokki nit ki mooy nit ki buñ waxee ak mbokkam am ñoo xam ne boroom xam-xam ni rahim niñ ko firee mooy képp koo xam ni dafa am ak moom relation ci ak mbokk ci wàllu deret ci wàllu jegeñaale ci wàllu askan te ñooñ ña ci jiitu mooy ñaari waajuram ak képp koo xam ni dafa am lu ko lëkkaleeg moom tam jaare ci ñaari waajuram yooyu mel ni ñi nga xam ne ñaari waajuram yooyu ñi leen jur ak ñoom ñañ bokkal mu continuer mel ci misaal ñi bokk ay waajuram muy ay nijaayam ak yaayam yu ndaw ñi bokk ak waajuram bu góor mooy ay baayam yu ndaw ak i bàjjanam ak ay maamam yi jur ay waajuram ak ñooñu ñeen juraat mu continuer ñooñ ñëpp daal buñ ko boolee moom la ñuy tudde mbokk gi nga xam ni moom la lislaam di digle nit ki ñooñu mu rafet mu jokk leen. lan mooy jokk gi nag mooy mu rafetal jëme ci ñoom ci di leen waxal lu baax di leen defal lu baax kem kàttanam ak fu man ak ci fi dooleem kem lum ca man rek loola lum ci man rek yàlla suñ borom gàll nag ko te it lu lislaam digle la lu lislaam sàkkule ci bépp jullit mu rafetal mbokk googu nga xam ni moo dox digganteem ak ñooñu nga xam ne ñoom la amal ci ak jegeñaale. am na sax ñu gën a yaatal jokk mbokk wax ni mooy mbokki jullit ñëpp sax nga xam ne uxuwa islaamiya gi mbokkook wala imaaniya mbokkook diine gi mbokkook ngëm gi ñoo xam ne sax ay gën a yaatal jokk mbokk dugal ci ñoom ñëpp waaye nag day mel ni buñ seetloo dañuy gis ni xëy na mel na ni daal lislaam am na teqale bum ci am ci diggante mbokkook diine ak mbokkook ak deret waaye nag yëpp la lislaam digle ñu sàmm ko tey daa mel ni sax lislaam dafa gën a dëgëral gën a ëppal doone mbokkook diine gi ndax nit mën ngeen a bokk ci wàllu deret te du ngeen bokk ci wàllu diine waaye bu ngeen boolee maase bokk ci ñaari wàllu yëpp ngeen bokk ci doon ay jullit bokkaat ci mbokk deret bu boobaa moom jokk gi day daal di gën a feetliku doon lu gën a war te it lépp loo xam ne defal nga ko moom sa mbokkum jullit moomu ngir jokk ko ci lu baax ca la tiyaaba gën a rafete masala nit ki bu doon saraxe mu sarax kum bokkal ca la tiyaaba ji di gën a bare mu sarax koo xam ni bokkuñu ci wàllu mbokku deret moo tax yonent bi wax ni loolu sax dafa ku ko def danga boole ñaar danga am tiyaaboy saraxe ba noppi wëlbati ko am tiyaaboy koo xam dafa jokk ak mbokk waaw moo tax mu ni a sadaqatu ala tirrahimi sadaqatun wasila képp koo xam ne danga saraxe te sarax koo amal ak mbokk ci wàllu deret am nga tiyaaboy saraxe waaye wëlbati ko am nga tiyaaboy amaale nga tiyaaboy ku jokk ak mbokk. kon jokk mbokk ni ko lislaam digle noonu la teree noonu la araamale safaan bi muy dog ak mbokk ba am xadis yoo xam ne sax dafay rot di wax ni koo xam ni day dog ak mbokk kooku du dem aljanna
laa yadxulu jannata qaati'u rahim am ñoo xam niñ ko firee mooy dañoo wax ni mooy koo xam ni dafa jàpp ni jokk mbokk lu war la maa saxalu ko ni ko lislaam saxale am ñoo xam ni noonu lañ ko firee wax ni kooku kat la ñuy wax ni kon du dem aljanna am na ñoo xam ni dañoo wax ni ba tey moom am nañu ko firee ni dana dem aljanna waaye day bokk ci ñi nga xam ni ñooy mujj dugg aljanna nga xam ne bu dee taxe it kooku daan dog ak mbokk bu bokkee ci taxe la yomal xam bay dem aljanna it ku yeexa dem aljanna lay doon du bokk ca ñiy njëkk a dugg aljanna kon loolu tax na koo xam ne mi ngi jokk ak mbokkam bokk na ci lim ko mën a jural ci ni xadis bi waxe mooy yàlla dana ko yaatalal wërsëgam te dana ko guddalal aw fanam te loolu mel na ni ñëpp koy sàkku ñëpp ko bëgg bokk na ci li ko mën a may nag jokk sa bokk mooy rafetal jëme ci ñoom sa kem kàttan ak lu la ci yàlla may kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante tey wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.